asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim sëriñ Xabaan ngir ñu jottali ko mbokk yëpp di ñu wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. mbokk mi laaj luy àtteeb wat kawaru sikkim ak ay yéen ak jekki-jekkal fi kawar gi yam ci bopp. wat ay yéen dafa xaraam ci lislaam. amma bu dee kawari bopp nag wat lépp mbaa bàyyi lépp waaye dañuy tere it wat lenn li bàyyi lenn li kon kawar gi da ci bopp bi moom benn ñu wat lépp mbaa ñu bàyyi lépp noonu wala ñu wàññi lépp. suñ ko wàññi it daa war a tolloo wet yëpp loolu lañ ci santaane waaye su amee luñ cee wat bàyyi la ci des rek dañ koy tere ci lislaam. ab sikkim it dañuy tere ku ko wat ci mazhabu Imaam Maalik dafa xaraam wat ab sikkim ba mu jeex tàkk. dañuy wax nag ne bu guddee mënees na ko wàññi ci mazhab bi nag wàññi gi wutu luñ ko ab dayo dañuy wax daal ne bu mu àgg ci di ko siiwee nga xam ne xëy na dana waral nit ñi naan la bàyyi sikkim. waaw bàyyi kon daal bu amee lu des loo xam ne du àgg ci ñu la ko siiwee rek baax na waaye ñoom yemalewuñ ne wàññi gi na tollu barab sàngam waaye nag wat ko ba mu jeex moom dañ koy tere. yëmu ci tere waaye dañuy wax sax ne képp ku koy def ilimaani barab ba nga nekk war na laa yar nga bàyyi ko yar goo xam ne dóor wala tëj wala lu mel noonu loo xam ne bu ko defee dan la jaaj say morom boobu ëllëgee duñ ko def. alxaaji Mbàkke Buso ci xasidaam googu muy waaye attee kawar bokk na ci lu mu waxoon fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yafaluhu ala al imam loolu mooy mazhab Imam Malik nee na wat ab sikkim ak ay naanu it war ko ba mu jeex dafa xaraam ci mazhab Imam Malik wax ne ku koy def ko ne yar ko war na ilimaan war na kilifa gi mu yar ko kon ay naanu dañ koy wàññi waaye desu ko wat ab sikkim it bu guddee mënees na ko wàññi waaye desu ko wat ba mu jeex wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne bi mu nekkee baareex daal dafa am diir bu yàgg lu mat juróomi at yoo xam ne toog na ko xëy na xelam gën a jàpp ko daawul julli ba mu am lu mat ñaar fukki at nag te ba muy baaleex fukki at ak juróom ci la toll woon xëy na juróomi at yooyu julliwu ko yàlla xeer ko mu jékki-jékki tàmbali julli muy laaj nag yooyee sunu muy def waaw boo ko julli waree boobu day doontoon ngànt luy tax julli ga wàcc ko kon da koy fay. ni mu koy fay it mën na saabu jullee génn julli farata fay génn nga xam ne kon bu toogee juróomi at borub jullee mat su ko defee loolu su ma nee fay lu ko ëpp baax na waaye nu anam googu anamu fay la nga xam ne bis bu set bu jullee génn julli fay génn su ko defee at mat bu ko defee juróomi at yooyu su daal di mat boole ko jéggul yàlla boroom ak tuub ci bàkkaar yi ndax loolu bàkkaar la war na koo tuub jéggulu yàlla waaye fay ko nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ngërëmul way jur ndax bu fekkee ne way jur yi ci bànneexu bakkanam la ko teg ndax ngërëmul dana jëriñ doom ji ak ndax ci yàlla bàyyi ko. waaw ngërëm de way jur su gërëmee doom dana ko jëriñ ndax am na xadis bi wax ne ngërëmul yàlla mi ngi ci biir ngërëmul way jur waaye nag liñ ci jublu mooy ngërëm loo xam ne juyewut ak ndigalu yàlla nga xam ne gërëm loo sa way jur ci loo xam ne lu neex yàlla la nga ko defal ba mu gërëm la waaye bu dee nag da nga koo def loo xam ne neexu da nga koo defal lu naqari yàlla jëmale ko ca loolu bàkkaar la jur fu mel noonu dañ caa war a wuteeg moom saa boo xamee nag da nga koo taxawu ci loo xam ne lislaam moo ko santaane ba mu gërëm la su boobaa gërëm loolu dana amal njëriñ incha allahu taala wallahu taala alam. moo ko ñu laaj nee na tur yi nga xam ne turi aada la ndax dagan nañu koy tudde nit nee na bu dee ci séeréer lu mel ne ngóor ak yu mel noonu ak nee na ndax bu fekkee dañ ko tudde nit bu doonee mag dana ko mën a soppi wala déet. waaw tur de dañ cee soppi nit ki mu rafetal ko ndigal ci lislaam moo di ne soo amee doom na nga ko wutal bokk na ci àq yi nga ko ameel wutal ko tur rafet koo xam ne kenn du ko xeebe kenn du ko yebe waaye bu mu doon tur woo xam ne dafa làmboo bokkaale wala mu làmboo baat bu ñaaw wala mu làmboo lu dul dëgg. xëy na nag bu dee turu cosaan te mucc ci yooyu moom dara nekku ci du sart ne faaw day doon turu bu ñu làkk ci arab waaye bu dee cosaan loo xam ne it la muy tekki lu baax la lu ñu xam la su boobaa doo ñëw dara waaye li am solo moom li gën ci loolu mooy tur woo xam ne day làmboo tawxiid Abdourahman Abdullahi ay demee noonu loolu moo gën ci tur yi moom yéen islaam moo ko wax
waaye kon lépp turu baax woo xam ne it bokkaale nekku ca du lu ñaaw du lu ñuy yàpp mbàññe ci xeebe borom baax na. am naa nag suñ ko tuddee turu baaxut moom su màggee dañuy bëgg sax mu soppi ko yonent bi alayhi salaam daan na soppi ay tur ndax dañuy wax ne turu nit day jeexital ci moom nettal ne dañuy wax ci xadis boo xam ne ku tuddoon xasn nga xam ne kekk wala ñagas lay firi yonent bi salaam ne ko soppi ko tuddee ko sëhl mooy lu jàppandi kon daal daa tuddoon lu jafe mu ne ko tuddal lu yomb xam naa ak naare jàpp ko mu ne moom du soppi tur bu ko bàyyam tudde woon waaye ay sëtam wax nañ ne yëg nañ ne ñagas googee daa des ci ñoom nga xam ne ay sëtam ñëpp dañ am na naqar dara gu ne woon ci ñoom joo xam ne xam nañ ne ci tur woowee yonent bëggoon a soppi te seen maam lànk ci la jóge kon am na tur yoo xam ne amul solo suñ ko tuddee ni kii bu màggee la gën wala boog la war sax mooy mu soppi ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli dem ba ca rakkam ñaareelam mu fàtte ne liqaamut nu muy def doy àggale julleem dara waru ko ndax liqaam sunna la dëgg la waaye nag du waral sujjóot nag waaw am na ñuy wax sax ku ko bàyyi woon te tey ko dara waru ko waaye nag jaaduwut waaye du yàq julleem du tax mu dagg julli gi itam nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax dana wér bu ñuy génne asaka 200 yi nga génne ci juróom ci jamono ji loolu bañ koy wax mooy ba nga xamee ne 200 nisaab la woon te 200 nag ku ko am juróomi dërëm mooy asakaam ndax asakay xaalis mooy 2,5% ci alal ji mooy doon asaka ji mooy li ñuy tuddee rubuhul ushur boo xaajee alal ji nga am fukki xaaj jël ci benn xaajaat ko ñeenti xaaj kon 200 boo ko xaajoon fukki xaaj bu ci nekk 20 lay doon 20 boo ko xaajee ñeenti xaaj bu jox la juróomi dërëm loolu moo tax ñuy wax loolu waaye nu alal ji toll fi nii lu jar nga naan 200 yi ne juróomi dërëm da ngay xool ni alal ji toll rek nga génne 2,5% yi yoon wi gën a gàtt mooy nga diviser alal ji 40 loo ma am ci alal rek boo ko diviser 40 lam lay jox mooy asaka ji kon du jar nga naan 200 yi ne juróomi dërëm waaye bu sax tëlee këlkin deme woon noonu nag ba nga di ko wàññi par 200 yi nga génn juróom teg na rek boo noppee benn lay doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku doon julli nee na sol mbaxana moo xam ne dafa takku sobe te xamu ko woon ci biir julli gi la ko yëg mooy nu muy def da koy summi te àggale julleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli na sol ay dàll ci biir julli gi mu jékki-jékki summi dàll lay àggale julli ga saxaaba yi gis ko ñoom ñu daal di summi seen dàll bi mu sëlmalee laaj leen lu tax ngeen summi ñu ne ko dañoo gis nga summi ñu summi mu ne man Jibril moo ma xamale ma dàll wi sobe da cee nekk kon bu dee lu mel noonu da koy summi àggale julleem wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit ki dana yëg buy waaj a faatu ndax dana ko yëg waaw faatu de moom ab diggam daa bokk ci yàlla jagoo borom bi nee na bakkan du xam san suuf lay faatoo ci yàlla jagoo ci la bokk bi ci des it dañuy wax ne faatu day bette al mawtu yati baxtatan day ñëw bette saa su ne nga xam ne ñaare sax nit bu wéradee bu waaj a faatu sax dana tane ba ñu bari am yaakaar mu dara faatu kon mbir la moo xam ne kañ lay xew yàllaa ko jagoo moom ay wopp ak yëpp ay màndarga la ci wala ay sabab la ci waaye léeg-léeg nit wopp ba ñëpp naa ko ci moom mu daal di wér gis koo xam ne dara jotu ko ba muy tàggoog nit ñi mu jékki-jékki faatu kon mbirum yàlla la moo xam ne moom moo xam kañ lay ñëw loolu daal lañ ci xam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa set ginnaaw ba mu gisee baax bi mu setee nag nee na sangu borom kër bi ne ko na julli gee mu ne ko nag du julli day xaar ñetti fan ngir wóorlu ginnaaw bi nag mu bëgg mu jotee moom it borom kër bi ne ko ginnaaw nanguwoo julli may duma jotee yow muy laaj loolu ci atub sharia waaw bi mu setee day sangu daa waroon a julli timis ak gee ndax bu dee waxtu gee la moom ba tey timis ñu ngi ci daruri timis fekk fajar jotut bu fi setee day julli timis julli gee su jullee timis julli gee nag mën naa nag borom këram waaye duñ wax ne nit ki
sedd na waaye day néeg ba gën a wóor déedéet day bu xasee sedd rek na sangu mandarga yi wane ne laab na bu ko gisee day sangu ji julli su jullee ba mu yàgg mu gisaat deret mu bàyyiwaat julli ga loolu lañ ko sant waaye du wax ne waxtu wi jot na waaye du ma julli ndax damay gën a wóorlu déedéet xëy na loolu borom ko bi def ngir wan ko ne ko li nga def daawee dente bu fekkee ne sétoo ba mën a julli kay kon war a mën a jaxasoo loolu xam dëgg waaye loolu mu wax jaaduwut war naa mën a julli daa war a julli timis julli gee su bëggee ànd ak borom këram ànd ak moom su yàlla dogalee nag mu xëy wala yeneen waxtu jot mu gisaat mu xam ne kon dara ji daa dellu si su di fekkee diggante bi matul fukki fan ak juróom dañuy jàpp ne mbërëg mu njëkk moo jeexutoon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu wax ne 31 décembre jaaduwul kenn di ci soppi ci nam muy laaj nag nee na koo xam ne moom seen waa kër ñoo ko def ndax moom ñam mën na caa lekk waaw moom ne bu fekkee du kilifa ak ñooña sañ caa lekk ndax moom jëmmi ñam wi araamut bu fekkee ñam wu togg dëppoo ak sharia la waaye ña ko def nag jublu ca di màggal loo xam ne waruñ ko màggal ñoom ñooy gàddu tooroo kon bu dee kilifa goo xam ne moo ko waroon tere te réew ko nag moom bu ca lekk rek ca ànd bu dee ku bokk ci njaboot ga rek nga xam ne moom surga la fa buñ toggee jox ko sañ naa lekk waaye nag bu mu yëg mbégte ci ne bisu tey bii kat maa ngi ciy xéew ndax bis bee am daraja wala bis bee am worma na jàpp ne xéewal gu ko dikkal la muy lekk la waaye amul benn jotee ak bis boobu bu waa da ko ñu dara incha allah wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne ay bor da koo wër bari lool ba jaaxal ko muy laaj ba xam ndax am na lu yonent islaam digle ci ku bari bor mu di ko jàng wala muy lu ñu sang wala muy lu ñu naan wala lu ñu takk waaw li ma xam de mooy yonent islaam daan na muslu ci bor ñaan yàlla musal ko ci daan waxit ne kuy leb te am yéenay fay yàlla dana ko dimbale mu fay bu amul yéenay fay nag yàlla dana ko teg nattu kon bokk na ci yi nga xam ne lu matam moytu la waaye bu dalee nit nag moom góorgóorlu am yéene liggéey ngir fay ko laa xam xawma ci beneen saafara wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax salaatu tasbih yooyu def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la ko lay wax wala da ci yokk wala hawla wala quwwata illa billah waaw am na riwaaya bu ko ci yokk am riwaaya boo xam ne yokk ko ci kon day mel ne ku ko def baax na waaye boo ko defut it baax na lu ci nekk am na xaalis bu ko wax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jullik àjjuma fukki nit ak ñaar ñu ngi ciy wax ndax nee na ci jullik jumaa gu njëkk gi lay doon wala day wéy waaw li ñuy wax de mooy bu jumaa amee ci barab bu àjjuma waree ci barab ba jumaa am fa su fa fukki nit ak ñaar dajee buñ jullee julli ga wér waaye nag dëkk boo xam ne ngir jumaa àjjuma war leen moom dana ëpp loolu mooy na doon nit lim boo xam ne doy nañ walis ñeneen nga xam ne mën nañoo defaral seen bopp luñ soxla lépp luñ soxla ci dëkk ba mbooloo mu fa nekk danañ ko mën a àndandoo def ñooñu la àjjuma war bu fa àjjuma waree nag bañ tabax jumaa ba noppi nag àjjuma mën naa ñëw nit ñi génn ba mu des fukki nit ak ñaar su fa desee fukki nit ak ñaar ak imaam su boobaa man dañuy julli àjjuma su bu fekkee nag la fa des matut loolu waa dañuy julli tisbaar kon jàkk yi nga xam ne jumaa lañ fa ñu fay julli àjjuma ba tàmbali faa julli àjjuma yooyu la ñuy wax waaye du ne fukki nit ak ñaar daje ci dëkk rek mën a tabax jumaa déedéet lim bi tabax jumaa ëpp na loolu ñoom nag ci mazhab bi lim yëmal waxuñ ne day doon lim sàngam waaye dañuy wax na doon ñoo xam ne mën nañoo taxawal ab dëkk lañ bëgg a def ñu mën ko defal seen bopp lim bu mel noonu boo amee ci barab àjjuma war leen kon nañ tabax jumaa buñ tabaxee jumaa ba noppi nag mbooloo ma fay julli si moom saa bu fa fukki nit ak ñaar dajee ak ilmaan buñ jullee ji àjjuma mu daal di baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne ay loxoom dafa xeeñ gët mu dugal ko ci ndox mi xam naa bi muy jàppee bu mu sappi ndox mi ndax dana baax wala déet dama bëgg sax nit ki buy jàpp mu raxas ay loxoom bala mu leen a tàbbal ci ndab li loolu yi bokk na ci li tax ñu li ñuy santaane loolu ndax bu jekkee-jekkee tàbbal loxo yi ci ndab la ba ndox ma soppiku ndox ma dootu mën a jàpp moo tax dañuy bëgg mu tànq wala mu dëngal ndab li raxas loxoom nga xam ne lu ci taxoon mbaa lu ci xeeñoon dañ na su ko defee nag mu door tàmbalee as
wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa duggoon akub sareet dend ak jigéen am lum yëg ba am lu génn ci moom. bu fekkee man yoo génn ci moom ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal muy bànneexub sëy bu baax sangu war na ko ak fóoti yéeram. bu fekkee mas yu nag moo génn jàpp lay waral. amma bu dee man yu mu génn la te àndut ak bànneex bi mu baaxoo àndal dafa jékki-jékki rek génn loolu jàpp lay waral ba tey ak raxas ak fóoti yére yi. waaye bu fekkee dend gi mu dend ak jigéen ña moo jeexital ci moom mu yëg ci bànneex ba génn man yi kooku sangu boo koy war te boo lëgee na moytu di dugg ci sareet di dend ak jigéen wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax chrétien yi dafa dend ñi dend ak chrétien yi nga xam ne bu jullit ñi amee xew ñu leen di ndokkeel ndax ñooñu itam seen xewi diine yi comme 31 décembre ak 25 décembre ndax mën lañ leen ndokkeel. waaw ci lislaam de lépp loo xam ne seen feet la ñoom ñi dul jullit dañ cay dëgëral seeni diine genn xeetu jàppale rek dëgganu ci deesu leen ci ndokkeel deesu ci wane mbégte sax nag. bu fekkoon nag xew-xewi àdduna la dafa am ngénte dafa am ak céet yu mel noonu moo mën nga ko ndokkeel waaw waaye bu dee seen diine ji la ñuy feetu nag moom jullit du ndokkeel ku dul jullit ci feet goo xam ne yow sa diine nee na feet googu wërta am ndax lañ cay wax nekkul diine jënd saxal nañ ko kon deesu leen ci jàppale benn xeetu jàppale wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa géntoon xam naa te bàyyiwu ko xel ba génne man yu xëy na bi mu xëyee nag mu daal di def waqafam wërd fi ba takkusaan mu door a fàttaliku loolu mu ne ndax day baamu wërd beeg waqfaaw yëm déet. wërd maaxuus laab chartu kamal la ca li gën mooy nga def ko laab ko nga def boo koy def nga laab kon moom bu ko defee te laabut du tee baax na waaye loolu moo gën a mat moom lañ gën a sopp rawatina kon bu fekkee ne njum te tax dara waru ko ci du ko baamuwaat waaye julli yam fu julli woon nag moom njëkk muy sangu moom war na baamu julli yëpp bu fekkee ne bi mu yewwoo sanguwut sangaari farata xanaa dafa jàpp rek su boobaa nag julli suba gaag tisbaar jaag waxtu yam fu julli yëpp la war a baamu. amma lam jàngoon ci alxuraan ak wërdu ma xoosee kooku moom du jar mu di ko baamuwaat wallahu taala alam.